wa haasata lii yumkin dana jàppandi an yataxayyara mu soppi ko dafa bind nag fa li haasa ngir lii yumkinu an yataxayyar xaala taxala yam xoo dana far allahu yàlla maa yashaaw la ko soob wa yusabbitu tamit saxal la ko soob wa indahu te nekk na fa moom umul kitaabi alwa ju mag ja waxan Abdullah ibni Omar jël nañ ci moom ni annahu naka moom kaana nekkoon na yaqul di wax fii duhaa'ihi ci ak ñaanam allahumma yow buur bi in kunta ndem nekk nga katabtani di ma bindoon shaqiyan may ko texee di fam xoni yal na nga ma far waktub nii te yal na nga ma bindaat sa'idan may aji texe ak taalisu ñetteel bi at taqdiru mooy dogal ga fi rahimi ci këmbukaayu yaay ja wa dalika loolee annal malaka naka malaaka ma yu umaru def na ko digal bi kat bi risqihi ci bind wërsëgam wa ajalihi akub àppam wa shaqawatihi akuk texeedeem wa saadatihi akuk texeem arraabihu ñeenteel bi at taqdiru mooy dogal ga ay maanaam sottal bi maanaa sawqil maqaadiri ci maanaam jiital dogal ya ilal mawaqiti jëm ca seeni waxtu wallahu yàlla taala xalaqa sàkk na alxayra yiw wa shara ak ay wa qaddara te mu dogal ma ji ahoo dikkam nga ilal xabdi jëm ci jaam ba fii awqaatin ci ay waxtu maalumatin yi duñu xam intaha mat na minal ibris yi bàyyi ko ci al ibris lil yadaa lii radiyallahu taala anhu sëñ bi ne boo xamee ne ab dogal nee lañ ko war a gëme ni waxe woon léegi na nga xam ne buñ ne dogal rek nag ay étape lay doon étape bu jëkk ba mooy lenn lu ne xam nga ko yàlla xamoon njëkk mu di ko dogal leen lu nekk na ko yàlla xame nari ko na te bindagu ko ba di ko sottal sax bind gi rek defagu ko loolu mooy étape bu jëkk bi nga xam ne ñi nga gis gannaaw bi yàlla feeñal ci ñoom ci yu rëy rëy dale ca yonante ya ak saxaaba ya ak wàll yi yëpp rek kenn ku ci ne loolee mu amee lu ko yàlla cërale woon la ci démb njëkk tey ñu weddi itam ña ci gën a metti ak weddi ak ñay bakkaaru ña ci gën a barile ay bakkaar yépp rek loo ci gis lu yàlla xamoon la dogaloon ko daa dem nag ba toll ci war a feeñ rek feeñ nga xam ne bu alxuraan ne kullu yawmin huwa fii sha'n bis bu ne suñu borom mi ngi nekk ci mbir nee nañu du mbir mu yees mu muy door a xalaat bu doon mbindeef di ko seet nu mu koy sottaleeg dara mbir li ñu mu dogaloon àgg ci waxtu wa nag ca bis boobee war ko caa sottal nag waaye du lu yees loo xam ne da koy sos ci xam wala ci xereñe wala ci rëdd ku nekk ab yonante mbaa mu nekk waliyu yàlla xamoon na ca bu jëkk ni kii dana nekk ab yonante mbaa kii dana nekk waliyu nga xam ne kon loolee lu ko yàlla cëral woon ca démb njëkk tey ne looloo tax yàlla ne am na ñu weddi te man yàlla naka jëkk xamoon naa ne dañuy weddi xam ngoogee ma xamoon it moo mënta topp moo tax bi yonent bi wootee ñu weddi ko weddi alquran loolu xam nga mu ko xamoon te bu njëkk loolu rek a sar dara soppi ko ca ak ba addis ba ne koo gis mu alku rek fekkoon na yàlla xam ne kooku moom ci alkande la jëm du mucc kon état bu jëkk bi ci dogal
mooy xam gi yàlla xam lépp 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 njëkk dara di ca feeñ mbaa menn màndarga mu koy wane di ca feeñ. étape bu ñaareel bi nag mooy la yàlla nara dogal ba noppi nag wax xalima ga ne ko bind ko ci alluwa ja. la yàllay dogal te bind ko ci alluwa dafa doon ñaari xaaj. am na alluwa joo xam ne lu njëxas bind duñu ko farati mukk mukk am nag alluwa joo xam ne lañ ci bind bu soobee yàlla mu far ko bu ko soobee itam mu saxal ko moo tax mu ne yamxu llaahu ma yashaau wa yuthabbitu wa indahu umul kitaab. xam gi ñenn ci jaam ñi xam ne yàlla am na lu mu rëdd te mënees na koy ñaan ba mu far ko am lu mu rëdd loo xam ne kenn mënut sax mu far ko loolu tax na ñenn ci ay jaamam dañ ko daan ñaan nekki Abdullah ibn Omar danaa ñaan yàlla naa suñu boroom su fekkee da nga maa bindoon ne ibnu Omar mii kuy texee di la kon faral mbindam ba mu set te bind fa ne ibnu Omar mii kuy texe la. état bu ñetteel bi mooy bu jaam bi tolloo ci doon mbóomur yaayam ëmb ko ci biiram foofa yàlla xamoon naka jekk mbirum jaam boobu waaye ba jaam ba nekkee ci biirub yaayam la yàlla yebal am malaak ne ko boo demee nga bind ne jaam bii day wërsëgam nangam lay tollu ab appam nangam lay tollu bindalit ndax kuy texe la am kuy ñàkk a texe la yent yooyu bu nit nekkee ci biiru yaayam la yàlla yebal malaaka ne ko bindal loolu kon mooy état bu ñetteel bi. état bi ci mujj nag moom mooy rek la yàlla xamoon nar ko te lu ne mu sàkkal ko waxtoo bërëb bu àggee ca waxtu ak bërëb ba nag sottal gam koy sottal ba tey loolee dogal lañ koy tudde muy état bu ñeenteel bi mel ne jaam bi di ko yàlla rëddal ci lu neex mbaa lu naqari mbaa am mbaa ñàkk mbaa tawat mbaa wér mbaa bànneex mbaa naqar lu ci nekk ba àggee ci waxtu wa nga xam ne ca la ko yàlla rëddoon ne ca lay amee rek la yàlla yi jiital loole nag mu dal ci kawam mu taseeg moom te du ca mën dara. mu ne noonu la ko al Yadaali andee ca al Idris. faidatun lii njariñ la uxra baneen inna li yawmil qiyaamati naka ñeel na bis penc mi ata alfi hawlin téeméeri junni tiit kullu waahidatin benn bu ne min haa ca ñoom ashaddu moo gën a tar moo gën a metti min mararatil mawti ci waxtanu dee alfa marratin junni yoon fa man araada ku bëgg an yaqiyahu bu ko fegalee allahu yàlla min tilkal ahwaali ca yooyale tiit falyadum na sax ala haadihi alkalimaati ci lay baat alxasri yadi fukk masaan ci ngoon wa sabaan ak ci suba baat yi mooy wali kulli hammin wa ghammin ma sha allah wali kulli dayxin xasbi allah wali kulli bala'in ista'antu billah ولكل أعجوبة سبحان الله ولكل شدة ورخاء الشكر لله ولكل نعمة الحمد لله ولكل قضاء وقدر توكلت على الله ولكل ذنب أستغفر الله ولكل مصيبة إنا لله وإنا إليه راجعون ولكل طاعة ومعصية لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mu ne lii beneen
njariñ la bu mata jàpp mooy dañ na bis penc am na téeméeri junni tiit yoo xam ne benn bu ca ne moo gën a metti dee junni yoon téeméeri junni tiit yoo xam ne daal tiit mu ca nekk ci bis penc moo gën a mettee dee junni yoon ku bëgg nag yàlla fegal la mboolem tiit yooyee na nga saxoo wax baat yi suba ngoon gu ne tàmbalee ci wali kulli hammin wa ghammin masha Allah ba fa mu daanoo faidatun lii beneen njariñ la man araada ku bëgg an yaraa mu gis an nabiya yonante ba sallallahu alayhi wa sallam fal yaqul na wax fii laylatil jumahati ci guddig ajjuma ba'da salaatil xishaa ci gannaaw julli gee hinda marqadihi fa ab tëddukaayam wala hinda marqadihi fa ak namma tëddam nelaw ni allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiyyati wa 'azamati samadaniyati wa satwati al-uluhiyyati wa 'izzati al-jabarutiyyati wa qidami al-fardaniyati wa qudrati al-azaliyyati an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammad wa alihi wa an turiyani wajha nabiyyika Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam patay mu ne lii beneen njariñ la ku bëgg a gis yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngay bàyyi ba guddik ajjuma gannaaw boo jullee gee bay tëdd nag nga jàng ñaan gii benn yoon yàlla mën na laa wan yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam faidat lii njariñ la oxra beneen li am nil xaw fi ñeel wóolu ci ak ragal maanaam mucc ci la nga ragaloon taqraw da ngay jàng suurata li ilaafi qurayshin saaru li ilaafi quraysh sabaxa marraat juróom-yaari yoon suma taqoo topp da nga wax ne allahumma yow buur bi innaka naka yow aminun yaay aji wóolu min kulli shay'in ci mépp mbir wa kulli shay'in te mépp mbir lépp dara xaayifun aji ragal la min ko ci yow fa bi am ni ko ci sag wóolu min kulli shay'in ci lépp luy dara wa xaw fi kulli shay'in ak ragaluk lépp lëf min ko ci yow am min nii yàlla nag ma wóolul mimmaa ci li nga xam ne axaafu dinaa ko ragal innaka naka yow qadirun yaa aji attan ala kulli shay'in ci mépp mbir su ko waxee day fa innahu naka moom ya mënu dana wóolu ba dana mucc min kulli shay'in ci mépp mbir mu ne lii ba tey beneen njariñ la soo amee loo ragal te bëgg yàlla musal la ca lu mën doon da ngay jàng li ilaa fi qurayshin juróom-yaari yoon teg ca ne sunu boroom yow day yaay ki ragalul dara te dara lu ne ragal la ma lay ñaan nag ci wóolu nga wóolu ba ragaloo dara ak ragal gi nga xam ne moom la lépp ragal loolu ci laa lay ñaan man mii nga musal ma ci lii ma ragal ndax yow lépp nga man ñaan googu nee na saa yoo ko waxee rek dara du la mën a lor sooy boo xam ne mucc nga ci la nga ragaloon ak lu mu mën di doon faidatun lii njariñ la uxra baneen taqra'u da nga jàng fii laylati nisfi ci guddik xaaj ba min sha'ban ci sha'ban mi baraxlu surata yasin saaru yasin talaatan yetti yoon bi talaasi niyaatin ci yetti yéene al ula ba jëkk bi niyati toolil xumuri ci yéene yàggug dund maanaam ci yéene gudd aw fan wattaaniyatu ñaareel ba bi niyati davail balaa i ci yéene fekk balaa jiñ balaa mooy mucc ci balaa wattaalisatu yoonu ñetteel wa bi niyatil istixnaa yi ci yéene doylu anil xalqi walis mbindeef yi tumma taqraw topp da nga jàng haza duha gi le ñaan mu tàmbalee ci allahumma yow buur bi yaa dal manni yow boroom xéewle ga wala yu mannu te deful xéewle alayhi ci moom
wa yaa dal jalaali yow boroom màgg gi wal ikraami ak teral ga wa yaa dat tawli yow boroom xéewal ga dana firi ba tey boroom kàttan ga wal inhaami ak xéewle ga laa ilaha amul benn buur illa anta ndara yow zahrul laaji iina yaay gannaawuk way wóoru ña wajaladul mustajirina tey làqutukaayu way làqu ña wala nga ne tey dooley way làqu ña aljaladu di ami maxnaam alquwatu di ami maxnaam ashiddatu wa manul xaa'ifiina tey wóolukaayu way ragal ña asaluka dinaa la ñaan allahumma yow buur bi in kunta ndem nekkoon nga katabta nii di ma bind fi ummul kitaab bi ci ummul kitaab shaqiyan may ku texee di aw matrudan mbaa may ku ñu dàq aw mahruman mbaa may ku ñu xañ aw muqtaran wala may ku ñu xatal xale ci man fi risque ci wërsëg famhu yàlla na nga far bi fadlika ci sa ngëneel shaqawati sama texee di wa xirmaani ak sama xañ wa iqtaara risqi ak xatal saa wërsëg wa at bit nii te nga saxal ma fi ummul kitaab bi ci ummul kitaab saidan may aji texe marzuqan tey ku ñu wërsëgal muwaffaqan tey ku ñu tawfiqal wa tey ku ñu dëppale lil xayraati jëm ci yiw ya fa innaka naka yow qulta wax nga fi kitaabika ci sa téere bi al munzali ba di buñ wàcce xalaa nabiyika ci sa yonante bi al mursali ba di buñ yónni ne yam xoo dana far allahu yàlla maa yashaaw lu ko soob wa yusabbitu te muy saxal la ko soob wa indahu te nekk na fa moom ummul kitaabi alluwa ju mag ja ummul kitaab buñ ko firee alluwa ju mag ja dañ caa jublu la yàlla xamoon ca njëkk a njëkk tamit loo xam ne du soppiku mukk mel na ne kon daañu jëfandikoo ummul kitaab ci béréb boo xam ne ay maxnaam allawhu almahfuz maanaam amee fa maxnaam alluwa ja nga xam ne la ci yàlla dogal bind ko ca bu ko neexee soppi ko bu ko neexee bàyyi bañ a soppi dana lii beneen njariñ la daldi ne guddik fukki fan ak juróom ci baraxlu maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggaluk daarul mooti guddi googee mooy guddik nisfu Sha'ban bi na nga cay jàng suratu yaasin yetti yoon te yoon wu ci ne am yéene boppam yoon wu njëkk wa da nga ci yéene yàlla may la fan wu gudd yoonu ñaareel wa nga yéene ci yàlla fegal la lépp luy balaa daray balaa musiba bañ laa laal ñetteel bi nga yéene ci yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajoo jëm ci kenn da nga doon sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara boo jàngee nag yetti yaasin yi ba àggal nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu ummul kitaab li muy firi mooy yow yàlla mi nga xam ne yaay xéewle ñu war laa sant waaye yow kenn du la xéewal yaay boroom màgg gi yaay boroom tedd ga tey terle yaay boroom xéewal yow rek yaay buur kuy wóoru na wóoru ci yow kuy làqu yaay ab làqutukaay ku ragal na ñëw fatu fi yow dal di mucc maa ngi lay ñaan bu fekkee ne dangaa bindoon ne man mii sab jaam laa boo xam ne day texee di maanaam day ñàkk texe ñu dàq ko ci yërmande xañ ko yërmande xatal wërsëgam ba wërsëgam xataxat bu fekkee li nga bindoon
dama lay ñaan nga far ko ci sa mbaax sa ngëneel dal may saxalal nag safaan ya muy saxalal ma ak texe ak barik yërmandeek wërsëg dëppale maag mboolem lépp lu baax ndax yow yaa wax ci sa alquran ji sa doonante jottali ne yamxullaahu ma yashaa'u wa yuthabbit am na looy bind ci alluwa jala soob loo xam ne dëgguwoo ca ne duma ko far bu la neexee far ko bu la soobee bañ koo far loola tax ma lay ñaan su fekkee da ngaa bindoon ne man sab jaam laa buy texee di bu ñuy xañ yërmande bu ñuy xatal wërsëgam faral lool ba mu set te bind ne sama jaam bii kuy texe lay doon ku ñu musal lay doon ku ñu yaatal wërsëg lay doon ku ñu dëppaleeg lépp lu yiw lay doon faidatun lii njariñ la uxra baneen inna li yawmil qiyaamati naka ñeel na bis penc ñaan gi nga dégg léegi ñu wesar ko mu bokk ci ñaani cosaan yi sëñ bi da ko woy boo jëndee téere buñ tudde adhiyatu sanati muy ñaani at mi ñaani nekk ci biir at mi danga ko ca fekk mook ñaan nga ñuy ñaan ci tamxarit ak bis bu at mi teroo ak bis bu mujj ca at ma yu bare bari amoon na ci téere cosaan yi sëñ bi nag li fi nekk da ko woy ñu boole leen nag ci téere boobu mën ngaa wut nag téere boobu di jàng la sëñ ba woy muy ay ñaan te bàyyi ñaani cosaan yi ñaan gi nga dégg la bi ko sëñ bi waaye ma nga tàmbalee ci yallaahu dal manil lazi laysa yuman alayhi judduliya biyaasiin bi minan faidatun lii njariñ la fii talaafi birril waalidayni ci dabaatal topp yaari waajur nazman ci way salli na nga julli rakxatayn ñaari rakka fii laylatil xamiisi ci guddi alxames bil kursi ci ayatul kursi yi wal ixlaasi ak lixlaas wal muawwidatayni ak yaari qul a'uuzu yi waaye nag ci yooyu moom wal muawwidatayni rek mel ne ni moom la ñuy jàng wal muawwidatayni xamsun juróom li kulli suratin ñel wépp saar xalaat tamaami ci mat ga wastaxfir te nga jéggulu allah yàlla yoxin fukk ak juróom ba'da salaami ci gannaaw sëlmal kazaaka naka noonee misluha seenum kem maanaam li mu fukk ak juróom rek mina salaati ci julli xalaa nabi rahmati ci yonante yërmande ja al muhdaati jadi juñ maye mooy ja yàlla maye wajaxal te nga def sawaaba za tuyaabay lii li waali day ko ñeel sa yaari waajur tabrar huma kon nga topp leen ñoom ñaar bi kullimaa ci lépp loo xam ne alayka waroon na la lii beneen njariñ la boo xam ne ku sàgganoon ci topp ñaari waajuram te bëgg koo dabu nag moo koy def mooy day bàyyi ba guddi alxames mooy buñ yendoo àllarba ba jant bi so guddi googu nga xam ne buñ xëyee moo doon bëccëgu alxames guddi googee mooy guddi alxames te lay julli ñaari rakk yoo xam ne rakk bu ci nekk gannaaw faatiha tey jàng kursi yu juróomi yoon jàng xul huwallaahu ahad juróomi yoon jàng xul a'uudu bi rabbil falaq juróomi yoon jàng xul a'uudu bi rabbin naas juróomi yoon bu ñaar rakk yi matee nag ba mu sëlmal mu jéggulu yàlla boroomam fukki yoonu juróom teg ca julli ci yonante bi fukki yoonu juróom ne saa boroom nag
lii day dama ko yéene sama yaari waajur ya yàlla na ko àggale ci ñoom ku def lii nee na lépp loo sàgganoon ci topp sa yaari waajur xamal ne matal nga ko ba dara di satu ca lépp mat na sëkk da cee teg aaxaru waaye mel na ne uxraa lay doon mooy uxraa lii beneen njariñ la salli na nga julli bi kulli jumhatin ci bépp bisu ajjuma atat boobu dikk na laka ñeel la li rak xatay ni ñeel ñaari rakka bi zulzilat ci suratu zilzali fiihima ci ñoom ñaar min baadi ummi zikri ci gannaaw fatiha xamsata xashara fukk ak juróom te mënu kon na nga wóolu min dayxin ci aqat wa daxtatil qabar ak najub bàmmeel way wee tax ñu def xabar waaye wa daxtatil qabri moo doon cosaan wa mahasa ànd ak lii takkoon da nga nekk mislaman di kem koo xam ne xaraa jàng na kullal quraan yi léppi al quraan xamsatan juróom wa xasharan ak fukk bu àggee ci ajjuma da ngay fexe ba julli ñaar rakk yoo xam ne gannaaw fatiha rakk bu ne da ngay jàng suratu zilzali wa iza zulzilati fukki yoon ak juróom daal di sëlmal bu ñaar rakk yu matee rek foofu la yam soo ko defee rek da ngay mucc ci xataayu bàmmeel ak naj ga nga xam ne moom la bàmmeel bi naj borom bàmmeel ba boole ca nag day mel ne wàcce nga alquran fukki yoon ak juróom kon loolu ajjuma lañ koy def muy ñaar rakk yooyu faidatun li njariñ la uxra baneen qaala nabiyu sallallahu taala alayhi wa sallam li xali ibni abi talibin karamallahu wajha yaa aliyu yow aliyu ida adxalta ndéem nam nga dugal xaroosan ab seet daaraka sa kër faxla na nga summi na alayha yaari dàllam waxsil te nga raxas rijlayha ñaari tànkam warusha te nga wis bi ci moom arkaanul bayti côté néeba fa inna allah naka yàlla yum silu dana wàcce alaykuma ci yéen ñaar sabbahina juróom-ñaar fukk barakatan ci ay barke min rahmati ci yërmande yaa aliyu aliyu fam na nga aaye alanroosa séet ba anta akula muy lekk fii usbuhiha ci ayu bisam gu jëkk talaafat asyaa yetti yëf allabana soow ma alxaamida may aju forox wal xalla ak benegar wa tufaax ak pom fa innahunna naka ñoom yufsidna danañu yàq al arxaama njurukaay ya wayam na ana tañuy tere mooy tañuy fekk al wilaadata jurga muy am nga doom yaa aliyu ijxal defal yaddaka sa loxo ala rasiha ci kaw boppam wattu te nga jàng ayatal kursi yi wa surata yasin wa qul huwa allahu ahad salaasa marratin yett yoon waxul te nga wax ne allahumma yow buur bi anta yow rabbi yaay sama boroom wa rabbuha tey boroomam wa fiq yàlla na nga dëppale bay nii sama diggante wa baynaha ak digganteem innaka naka yow qadirun yaay aji àttan ala kulli shay'in ci mépp mbir war suqu nii yàlla nag ma wërsëg gëne min xaa ci moom risqan wërsëg waasihan wi aji yaatu innaka naka yow qadirun aji àttan nga ala kulli shay'in ci mépp mbir wa arina yàlla na nga nu wan manasikana sunuy jaamukaay wa tub te yàlla nga jéggal xale naa ci nun innaka naka yow anta yow at tawwaabu yaay nangukatu tuub ba arrahim mu koy aji bari yërmande wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim yaa aliyu laa taati bul dikkal zawjataka sa soxna xataa taqula mbate nga waxee
bismillahir rahmanir rahim fa in lam tafxal ndem defoo daalika loolu kaana kon nekk ak seytaanu seytaane sharika ka di aji bokkaaleeg yow fil amwaali ca alal ya wal awlaadi ak doom ya yaa aliyu laa tanzur bul xool farja zawjatika sawukaayu sa soxna indal jimaaxi fa booloo ga mooy fa jote ga fa in qaddara ndem dogal na allahu yàlla baynakuma seen diggante wala dan doom yakoonu mën naa nekk ama di aji gumba wala tatakallam te bul wax indal jimaaxi fa booloo ga fa in qaddara ndem dogal na allahu yàlla baynakuma seen diggante wala dan doom yakoonu mën naa nekk axrasa di aji luur yaa xaliyu laa tujaami bul booloon